أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله العظيم ذي الجلال والإكرام المال علينا بنعمة الإسلام والمبين لنا معالم حدود الأحكام مفرقا لنا فيه بين الحلال والحرام وأشهد أن لا إله إلا الله والواحد الأحد الفرد الصمد الذي ليس للنهاية أمد المنزه عن الصاحبة والشريك والولد وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله من بختم النبوة والرسالة انفرد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه في كل أمر وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk julli di soppeeku wala riif waaye mën a nekk ci biir réew mi bitim réew ak ci gox yi fasantu koy tabaarakallaahu di ànd ak ñun ci suñu waxtaanu koor ñu ñuy amal tabaarakallaahu ci seen YouTube bi di Leral TV fu si waaye mën a nekk rek tabaarakallaahu ñu ngi lay fekk fa nga nekk di tibbee suñu xol baat yooyu nga xam ne moo làmboo jàmm yërmande barke di ñaan yàlla làmbal ko seeni jëmm yu tedd yooyu waaye làmbal ko tamit seeni yëngatu ak seeni dal tabaarakallaahu ñi ñëwaat ak yéen ci seen waxtaanu koor bi ngeen di faral di ànd ak ñun wala bokk seen mbokk al oustaz Cheikh Mounir Niang tabaarakallaahu ci waxtaan yi am solo yi muy jàllale ci kër gi ci tafsir yeeg firi gént yi macha allah ak yu jëm seen wàllu diine yëpp ci julleeg laab rawatina tabaarakallaahu tey nag seen mbokk Mouhamed Gueye di ñëwaat ak yéen ci waxtaanu koor di ci sof ci li nga xam ne sofoon nañ ko fi aju woon ci wàllu kafaara ginnaaw bi leen limalee woon wala ñu tënkaloo leen yi nga xam te ni ñoom ñooy war a ñoom ngay def ñu ne la léegi da nga war a def kafaara soo toppee suñu waxtaan yi passé di nga ci comprendre tabaarakallaahu lu bëree bëri tey nag ñu ne woon daañ ñëw leeral nag lan may kafaara li nga xam ne moom doon wax fan yii yëpp ne soo ko defee rek da nga war a kafaara da nga war a fay da nga war a kafaara fay moom comprendre neen ko waaye kafaara nag léegi moom mooy lan kafaara mbokk yi ci ñett yi lay amee moom kafaara tabaarakallaahu ci ñett yi lay am ginnaaw boo xamante ne waxuloon neen la lan moo koy waral duñ ci delluwaat ñett ya mbokk yi day nekk benn day jëm ci wàllu leexal ñam joxe ñam te moom moo ci ëpp doole daal ci ñëw ñaareel ba mooy wala nga goreel jaam ñetteel ba mooy nga woor ñaari weer bu njëkk ba mooy sooy kafaara bañ gën a bëgg moo tax ñu jiital ko ñu def ko mu nekk numéro 1 mooy nga leel juróom benn fukki miskin 60 miskin mooy lépp loo xam ne làmboona ak faqir rek maa yusmilu al faqir loolu ñu tuddee miskin mooy képp koo xam te ne rek tabaarakallaahu am ba demewu noonu wala sax amul dara tabaarakallaahu kooku la ñu tuddee miskin yooyu nag soo si dajalee lu tolloog 60 personnes waaye nag attention day nekk 60 personnes yoo xam te ne ay góor la ñuy nekk duñ nekk ay jaam ba jaam di am duñ nekk yi tamit ay yéeféer mais ay jullit la ñuy nekk tabaarakallaahu ñooñu nga tànn ci 60 personne bu nekk mooy nit ku nekk nga daal di koy jox benn mudd dégg nga de benn mudd ci mudd yent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kenn ku nekk nga jox ko mudd benn pot bu toll noonu su ko defee kon loolu liñ la sant waxuñ la nga daal di koy jox lekk añ wala reer moo tax soo demee ci téere bu am solo bële te mooy alfawaakihu ad-dawaani mu ngi wax ne sa sarxu ba di wax ne tabaarakallaahu falaa yujziu ghadaan wa isaan nee na añ ak reer loolu du doy waaye nag ba mu waxee noonu nag indi ne nag ashhab imam ashhab wuute nag wax jooju moom wuuti na ci wax jooju kon moom d'accord na ne mën nga ko jox lekk ak naan mu remplacer
mudd boobu nga xam ne moom nga ko waroon jox ci kenn ku nekk ci 60 yooyu noonu tabarakallahu kon ñoom ñëpp kenn ku nekk ci ngay jox mudd moom ngay jox mudd 60 personnes 60 ci jeex du dagan nga daal di jël calculer 60 mudd rek daal di ko koy joxandoo benn nit du dagan du doy ndax kenn ku nekk il faut nga jox mudd mbokk yi mooy pot boobu ñuy nattee asaka muuram koor si weeru koor suñuy korité ceeb boobu ñuy nattee pot boobu ñuy nattee noonu loolu moom la ñuy tuddee benn mudd su ko defee du dagan nga daal di calculer 60 mudd rek ne xaaral ma jox ko kenn ndax mooy gën a baax ndax si day gën a bëri dina comme noonu nit ñi léegi dañuy utiliser seen xalaat si wàllu diine ji tabarakallahu ñu dem ba si wàllu asaka muuram koor di wax ne léegi comme que nit ki mën see bénéfice rek moo tax ñu koy joxe ak bañ yëlwaane ak am lu mu doyloo kon léegi neen ko xalaat génne ko ci xaalis mbokk yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy dund xamoon na xaalis amoon na ci jamonoom waaye ba muy cité yi ñu war a génnee nag ci asaka muuru koor boole wutoon ci xaalis ñaar fukki xeet yim cité woon yooyu xaalis bokk ci te yëpp ay xeeti ñam la mooy lu tolloog nit ki lu muy dundee kon yëf yi ñu bañ cee boole xalaat yi ndax su fekkee te dañuy continuer ci loolu rek jamono bu jot rek dana am masala yoo xam daañu ko soppi teg fële teg seen xalaat ndax daañu gis ne xalaat boobu mooy gën a dëppoo ak jamono su ko defee kon ak diinu bi naqli dégg nga diine ci toxal lay saxee maanaam lii yent bi moo ko wax yent bi jëlee ko ci yàlla wala sëriñ bi moo ko sëriñ bi jëlee ko sëriñ bi mu jëlee ko ci yent bi ba ci suñu borom subhanahu wa taala su ko defee kon loolu noonu la diine di saxee day am isnaad diw moo ko jëlee ci ki diw moo ko jëlee kii moo tax borom xam-xam di wax ne lawlul isnaad la qaala man shaa ma shaa waaw maa fàttali ko waxoon waaw bu duutoon ak isnaad nga xam ne loo wax ñun la foo ko teg nga ne kii moo ko wax kii ka ko wax kii moo ko wax kii moo ko wax ba si yent bi neen loolu su amutoon ci diine konoon kenn ku nekk dana taxaw wax lu ko neex tabarakallahu kon 60 miskin yi kenn ku nekk nga yëkkati benn mudd daal di ko koy jox waaye it bëgguñu nga daal di koy jox lu ëpp benn mudd yi tamit kon loolu tabarakallahu il faut ñu koy bàyyi xel léegi ndax la nga koy jox noonu mudd boobu moo xam ceeb la wala dugub la ci lan lay tënku ndax day tënku ci yow mi koy def li ëpp ci lu ngay dundee ci sa wàllu bopp yow xëy na nit ki mu ngi nekk Dakar waaye lu ëpp ci dundam dugub la wala nit mu ngi dund Saalum te lu ëpp ci dundam ceeb la ndax ci loolu la ñuy considéré ci loolu la ñuy ixtibaar loolu la ñuy xool wala boog dañuy xool rek yow milieu ba ngay dund nit ñi lan moo ëpp ci lu ñuy dundee loolu question la su ko defee nag pour répondre ko dañ naan loolu borom xam-xam yi am nañ ci wuute tabarakallahu ala kulli xaalin boo si mën a def rek génnee kafaara ci façon bi mooy tànn 60 miskin juróom benn fukki miskin jox leen kenn ku nekk mudd mooy li gën moom la mazhab bi tànn mooy li gën a siiw ci mazhab bi ndax lu tax dafa nekk loo xamante ni yow njëriñ li du jëmaat ci yow day delluwaat ci askan wi ci jullit yi moo tax lépp loo xamante ni njëriñ la su ñëwee day génn ci yow di jëm ci sa mbokku jullit dégg nga te loolu punition lañ ko doon def pour yow kon boo kon loolu mooy liy gën nga def loo xamante ni ci yow lay jëmaat ndax soo jëlee deuxième position bi tamit woor tabarakallahu woor bi moom yow dong lay engagé wu tabarakallahu te loolu kon bee moo ko gën luy jëriñ seen mbokku jullit kon mbokk yi jàppal première kafaara bi mooy loolu ñaareelu kafaara bi mooy soo mënul béyee tamit nga dem ci deuxième bi mooy lan mooy nga daal di goreel jaam ba jaam di am jaamu jullit bu lay nekk su ko defee tabarakallahu bu mu nekkee tamit koo xamante ni jaam lay nekk bu mu nekkee koo xamante ni yéefar lay nekk julli lay nekk jullit boo xam mu mucc ci ay ayib nekk gor bu set wicc ñetteel ba mbokk yi moom mooy nga daal di woor ñaari weer yu toftalante te xam naa foofu ñuy tëjee nga woor ñaari weer yoo xamante ni dañuy toftalante su ko defee ba ñuy commencé ba ma lay wax yéene
waxoon naa la bépp woor boo xam ne dafa war nga toftalante ko soo wooree soo yéene benn yéene si njëlbéen bi rek dana doy wari si ngay beesalaat yéene guddi gu jot su ko defee ma cité woon la si nag wooru koor waaye waxoon naa la yi tamit woor du demee ni ki wooru kafaara soo koy fàtte ko wala boog su fekkente ni juumoo su ko defee woor gi moo wooru ko weeru koor ñoo bokk benn nu ngi di yéene soo ko sa yéene si commencement bi rek jartul nga yéene waat yéene si def parce que dafa nekk wooru farata parce que l'islam moo la ko teg te da nga ko war a def su ko defee ñaari weer yooyu noonu yëpp nga war a toftalante waaw yëpp nga war a toftalante woor ko waroo si dagg benn jour waaw lu dul nga daal di lot pour mën a continuer woor tabarakallah wala boog mu nekk jàmm boo xam te ne sangam bi daf ko tere ngir ay lor ngir ay liggéey yu ni mel tabarakallah boo kon da koy arrêté waaye nag du tere day des di nekk ci loosam ba muy am liberté wala ba mu koy mënee tabarakallah mbokk yi mel ni kon lu ñuy cëri doon ci waxtu wi jeex na ñu teg foofu suñu baaraam insha allahu taala su ñëwee continuer yéen lañ ciy sof ñu sof ko ci tabarakallahu continuer yéen jëm ci ay masail yoo xam ne bëggoon nañ ko ci teg waaye ci njàngaleem nag risaala tabarakallahu insha allahu taala yal nañu yàlla may fekkee ak jàmm ñu tàggoo yéen tàggoo bu dul tàggoo ci fii di ñaan rek ngeen woy di ànd ak ñun ci seen YouTube bi di Leral Plus TV ak ci abonné yeeg tabarakallahu commentaire yi yëpp ñu ngi koy bàyyi xel insha allahu taala wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh